wa mbokk yi kon gis ngeen bu ngeen gisee leg dañuy commencer duggal keuyit yi ñu nga xamni ñom ño soxla alal ñepp dañuy commencer duggal keuyit yi pour ñom tamit luñu soxla ci som khaliss mu mëna ñew joxe nañ seen tour ak seen sante kon dañuy duggal seen tour yi ci biir safara magic bi pour bu ko défé ñom tamit ñu mëna am alal suñu mu gëna gaawé ak khaliss bu dul jeex wala kon ñu commencer duggal keuyit yi wala ben duggal nañ ko deuxième mu ngi ni wa troisième kon duggalal nañ trois personnes yo xamantani ñom ñepp ku ci nek dafa paré sacrifier pour mëna am alal gis nga trois keuyit yi parce que safra magic bi lepp lo xamni dugg na ci rek lool day mëna nek wala gis nga ñent mu ngi non waaw defena 5 wala 6 li yepp sa tour ak sa sante la gis nga 7 mu ngi ni yaay ngiss bu mujju bi nak fokk ñu won len tour ak sante bi ki nga xamantani mom moy mujjé du ko gis ngeen ada lo parce que ada lo mi ngeen ni gis ni mom tamit dafa sacrifier pour mëna am alal bu bëré bëri lu melni ba ay million mais loolu soko bëggé def 10000 francs CFA ngay fay nga ligéel ko ada lo mi mom lañuy mujjé duggal ci safara magic bi ngay gis ni pour mom tamit mu meuna am li nga xamantani mom la soxla ci somu khaliss wala gis ngeen kon abonné len ci bir sen youtube bi nga xamantani moy sen bu mag bi bu ko defé yeen tamit ngeen meuna lijeenti 10000 francs CFA ngeen joxé sen tour ak sen sante ñi ligéel len alal bu takku bi nga xamantani sa tour ci safara magic bi lañ koy duggal bu ko defé exactement nga meuna yor khaliss bu dul jeex comme ñepp